ma laal boo ma laalee naa la dóor fetal boo ma laalee naa la dóor fetal boo ma laalee ma dóor la fetal parce que Cheikh Amadou Bamba boo ma laalee ma fetal boo may laal di wat parce que borom Touba Mbacké ana responsable boo ma laalee naa ko rek boo ma laalee tëdd parce que Cheikh Amadou Bamba dama ne la fii la ay dëggat ndayam taxaw ba kenn tudd moom ba dëggal ndayam boo may tudd di dee boo may tudd di dem si armée bi ma lay wax de lu leer laa la bu ma laal bu ma jege boo may laal ma lay fetal boo may laal ma lay fetal booy bu ma ci laal ma toj sa lëfal ndey man du ma ñii de booy bu ma ci laal ma katt ndeyam journaliste yi je vous prends en témoin kon fetal lay journaliste yi booy bu ma ci laal ma katt sa ndey man du ma ñii de booy bu ma ci laal ma toj sa lëfal ndey lu leer laa la non booy bu ma ci laal ma toj ndeyam booy bu ma ci laal bi mu naan ay naan jarale ngeen de na ma si gën a laal benn booy bu ma ci laal ma katt ndeyam benn boy ay naar dina ñëw suñu dëkk di ñu rey ay Sénégal ay président ñu dina boy bu ma si laal ma dëgg sa nay balu na fexe ba nga xam ne nii lépp lu ñuy génn fii mooy fi dëkk